rappeler la dof bima nekké ni dam bëgg dindiko légui ndax xolal ma yow xolal ma mais lu mën ya ngi jamm ya ngi fo ya ngi pribam amo problème aduna lu ñu def ragadi wa ak avancé All day, fat to fit but not a Busby. We live a video, man, let's Busby, Busby.